Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Toubacouta Modou Jam Thierry première demi-finale Modou Jam Thierry Toubacouta Modou Jam Thierry Toubacouta Jam Thierry Toubacouta Modou Jam Thierry Toubacouta Modou Jam Thierry première demi-finale Modou Jam Thierry kal na ko Modou Jam Thierry Toubacouta Modou Jam Thierry gone Pointe Sarène bi dugal na ko tànk caxawal na ko luy xew Toubacouta Modou Jam Thierry bi combat waaw déggal la Mbayang di woy kooku mooy Mbayang Loum Modou Jam Thierry Toubacouta seen combat bi yàgg na lool Modou Jam Thierry bëgg na jeexal combat bi waaye bu leen fàtte di abonné di partager lien bi waaw di bëggee ñëpp ñuy suivre Bakakak TV rek ñu ngi leen di siyaar di leen bëggee waaw dab seen bànneex moo ñu fi tax a toog waaw di bëggee 100% Bakakak TV yëpp ñu ngi leen di siyaar bëggee leen waaw fàtte wuñ diaspora bi ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar waaw gis ngeen ni ngeen seetaane Bakakak TV di partager di abonné loolu lañ soxla waaw ñu leen di toppal lamb yi waaw ñu ngi fii su Alfadiouth ñu tagal mbëri 1,500,000 tey le 30 décembre waaw at mi waaj a jeex di baalu àq sunu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre Bakakak TV rek ñu lay baalu àq waaw ci at mu bees mi ñu waaj a dugg di ñaan yàlla su borom def fi jàmm waaw jàmm ju sax dàkk waaw gaa yi yokk ba yëg ko Toubacouta Toubacouta Modou Jam Thierry
Toubacouta Modou Jam Téry combat ba metti na waaw Toubacouta buy forcé Modou Jam Téry Toubacouta boo gënee dañ lay gënee par point Modou Jam Téry Toubacouta boo gënee bi combat soog combat ba metti na waaw lii la bëgg ci combat ñoom ñaar ñëpp bëri nañ arbitre ba jox na Modou Jam Téry combat Modou Jam Téry daan na Toubacouta Modou Jam Téry daan na Toubacouta mu ngay contesté